UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. simila ndajeem politique mu kujje politique yi doon amal niki démb yéenekaay yu bëri daanaka kenn ku ne ca nga xiddil siwaat ak na nga xam ne kon noonu nañu koy nettali yéenekaay yu bëri xëy di ñu xamal ne Yewwi Askan Wi ñoom kay taxawal na ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di seen ay mbër yu fas yéene dugg ci wàllu ko jogante bokk moomel yi ñu ngi koy waajal sur naataango yu bëri xëy di ñu xamal ne luñ ci mën di nemee ko day jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di langu politique yi yëngu na bu baax ndax ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di kujje politique yi ñoom wane nañ seen bopp fukk ak juróom-ñeent ñi nga xam ne kon ay candidat lañ fas yéene teewal ci département bu Ndakaaru ñoom nag tàmb nañ leen niki démb yéenekaay bi du xamal ne jongante bokk moom yi janvier 2022 yi ñu ngi koy waajal bu baax a baax ku jëg politique wane na seen bopp yéenekaay bi xëy dina xamal ne bëri woon na ay kilifa yu fekk woon na nu ndaje mi bokk na ci ku ci mel ne maire moo Sacré-Cœur Barthélémy Diaz mi nga xam ne kon moom candidat la ci ville de Dakar yéenekaay bi dina xamal ne ministre meeting bi nga xam ne kon doon na ko amal muy meeting d'investiture bu investir nañ kii di Barthélémy Diaz yéenekaay bi xëy dina xamal ne Khalifa Ababacar Sall wane na fa dooleem bu baax a baax moom ak ay àndandoom su nattangoo yi l'info xëy dinu xamal ne xew-xew boobee kay bëri na ñoo xam ne kon teewoon nañu fa ci ay kilifa yu nekk ci kujje politique yi di ca lim ku ci mel ne Déthié Fall Khalifa Sall Ousmane Sonko ak Serigne Mansour Sy Djamil ñoom ñëpp ña nga woon ca ndaje moom su nattangoo yi dinu xamal ne déclaration yi nga xam ne kon kii di njiital Pastef di Ousmane Sonko yëkkati na ko fa yéen kaay yu bëri daanaka kenn ku ci ne xëy nga comp ca di wax ne Ousmane Sonko lànk na nee na bataaxal bi nga xam ne kon ay mbootaay ñoom taxawal nañu ko bokk société civile di sàkku mboolem ñi nekk ci langue politique yi xaatim ne moom fitna duñu ko nangu benn yoon moom nag Ousmane Sonko lànk na nee na xaatimu ko benn yoon yéenekaay bi di source a xëy diñu xamal ne Sonko moom kay en chef rebelle noonu la ñu ko fas yéene nemmee ko yéenekaay bi xëy diñu xamal ne lu ñu ci mën di nemmeeku moom kii di Ousmane Sonko ci cérémonie d'investiture bu doon noonu ko amal moom nag lànk na nee na nag pacte boobee du ko signé du ko xaatim te xaatimu ko ëllëg ndax nag li nga xam ne kon leeral na ko nee na jàmm moom fekkente ni si ñi ko séq kenn ku ci ne bëgg nga ko kenn du def sa morom loo xamante ni si dana tax fitna di am Ousmane Sonko lànk na nee na nag signé wu ko Les Échos yéene kaay ba tey ma nga ca dinu xamal ne Ousmane Sonko nag moom ma nga yëkkatee kàddoom képp ku la xuri gàjj ko waaye nag ma loolee man maay li ko wax Ousmane Sonko di ko dëggal ci biir yéene kaay bi surtout quotidien yéene kaay ba tey xëy dinu xamal nag ne luñ ko mën di nemmeeku Yewwi Askan Wi ñoom jamono ji taxawal nanu li nga xam ne kon moom moo di seen ak lang ngir nag fas yéene jëfanteek ñi ci nguur gi yéenekaay bi xëy dinu xamal ne Barthélémy Dias nag moom jamono ji ma nga yëkkati ay kàddoom nee na Ndakaaru la bëgg a soppi xar kanam ba sunu naataangoo yi ba tey dinu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ci biir Vox Populi moom kii di Barthélémy Dias ma nga yëkkati ay kàddoom ne nag lu jëm ci wàllu ko jogante bokk moom di jàpp nañu ko ñaar fukk ak ñetti fan ci weeru ko janvier bi nga xam ne kon moom la ñu dëgmal daanaka ay jogante du am Ndakaaru daanaka dana ñëw rek mottali yéen ndax lii capital bi Ndakaaru ñoom ñooy wax kii di Barthélémy Dias ne li ma leen di wax jàppale ne seen maire moom mooy wax ak yéen yeneen yéene kay bokk na ci Le Quotidien ma nga ca Yewwi Askan Wi bi nga xam ne kon jamono ji ma nga yëkkati ay kàddoom ne nag fépp gi moom mënut a ñàkk faaw danañ dëggal seen bopp su naataango yi xëy di ñu xamal ne luñ ci mën di nemee ko de Barthélémy Dias enquête ko yu jottali di ñu xamal ne moom nag taxaw na tem nee na nag jongante bii nga xam ne kon moom la ñuy dëgmal moom kenn mënu leen cee tere am ndam ndax jekk nañu te nag réew mi askan wi rawatina Ndakaaru ñoom la ñu àndal yeneen yéene kay del si nañu ci jaabante bi nga xam ne kon kilifay politique yi ñoom ñëpp ku ci ne yaa ngay jaabante ci kër Khalifa Medina Baye Serigne Cheikh Mahi Niass bi nga xam ne ma ngay amalu tukki ca Ndakaaru yéenekaay bi xëy dinu xamal ne langue politique yi kay daanaka kenn desatul surtout quotidien yéenekaay ne njiitu réew président Macky Sall fa jiitu moom dem na gis kilifa diine gi waxtaan ak moom wàllu mbay la doon waxtaan ak moom ak benn projet boo xam ne kon tool bàyyi leenu ko tuppee waaye tam yéenekaay bi xëy dinu xamal ne njiitu réew président Macky Sall ma ngay fësal ab yéene bu Medina Baye leen bëgg a gën a yàkkale yéenekaay bi xëy dinu xamal ne lu ci nemmeeku jamono ji ki nga xam ne kon moom moo di doomi Baye Niass ji nga xam ne kon fi mu toll nii moom te war nañu ko dalal foofee ci palais présidentiel njiitu réew mi ko fas yéene dalal niki tey jii lañu ko fay xaar njiitu réew mi président Macky Sall yéene kaay bi xëy duñu xamal ne rafetlu na lool kaddu yi nga xam ne kon Khalifa Medina Baye bi yëkkati na ko ci xadara juma bi nga xam ne kon doon na ko te ba tey si yeneen yéene kaay duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku kii di président Macky Sall ak ñeneen ci langue politique yi ku ci ne yaa ngay fësal ci taxawaay ci li nga xam ne kon moom moo di wetu Khalifa bi l'info yéene kaay moo xëy ñu xamal nag ne bu weesoo président Macky Sall yeneen langue politique yi ñoom itam dem nañ wuy ji ki nga xam ne kon moom moo di Khalifa ba ku ci ne dem nga ziaré ji ko Ousmane Sonko Barthélémy Dias Déthié Fall ak Soham Wardini ba ci Aminata Touré di Mimi ñoom ñëpp ku ci ne dem nga ziaré Khalifa Medina Baye bi yéene kaay bi xëy di ñu xamal ne beneen tukki boo xam ne kon des nañu ca mooy tukki bi visite bi nga xam ne kon secrétaire d'État américain bi di Anthony Blinken moom doon na ko amal ci Ndakaaru yéene kaay bi xëy di ñu xamal ne bëri na ñoo xam ne kon jot nañ ci ay kaddu tribune yéene kaay bokk na ci xëy di ñu xamal nag
nag ne réewum Amérique jamono ji moom fi mu toll nii li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko démocratie la bëgg a sëkkatal lii di réewum Sénégal jaare ko ci xaalis ngir ñu mën a daam amal lu nu mel yéen kaay bi xëy di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemeeku kii di Blinken mi nga xam ne kon moom la ñu fi yónni woon moom day ma ngay tagg démocratie bu réewum Sénégal Vox Populi yéen kaay moo xëy di ñu ko jottali Sénégal ab démocratie la boo xam ne kon bu ñu bàyyi xel lool ci Afrique soowu jant ki ko wax doon ndawal Amérique bi nga xam ne kon moom la ñu fi yónni woon enquête yéen kaay xëy di ñu xamal nag ne jamono ji kay Amérique songo na lool ak doole réewum Sénégal beneen yéen kaay bokk na ci le quotidien ma nga ca tukki bi nga xam ne kon ndawal Amérique loolee doon na ko amal fi nga xam ne kon moom di ci réewum Sénégal moom di ñu xamal ne kii di Blinken moom nag ma ngay tagg li nga xam ne kon moom di Sénégal waaye itam di way lii di bàkk wi doon hymne national bu Sénégal yéen kaay bi xëy di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmee ko ci ndaje mu doon na ko amal moom nag fësal na ci boppam sunu naataango yi di ñu xamal nag ne réewum Amérique kay jamono ji pare nan ngir ab financement boo xam ne kon toll na si juróom-ñett fukk ak benn ci ay milliards ci CFA yoo xam ne kon ay jumtuwaay di infrastructure lañ ko fas yéene taxawale yéene kaay bi di igfm.sn moom naka mag ñuy waxal lu jëm ci wàllu ko ndajeem magistrature de la suprême yéene kaay bi xëy di ñu xamal nag ne ndaje mi nga xam ne kon daanaka at mu jot doon ko war a amal conseil supérieur de la magistrature yéene kaay bi di ñu xamal nag ne jamono ji doxalin ba ak mbóot yi nga xam ne kon moo ca làqu yéene kaay bi xëy di ñu xamal ne bëri na si ñoo xam ne kon taxawoon nañu temm ne nañu koy doxale dara jaar ci yoon ndax nan ko waroon a defee dafa bëri loo xam ne kon gàllankooru na ca su naataango yi nekk ci internet bi du ñu xamal ne niki tey ji lañ ko fas yéene amal yéene kaay bi di emedia.sn ca la ñu koy jeexale ma nga dikk ak ñun ci mbir moo xam ne kon mi ngi amee ci jana say yu bàq yi ci Touba yéene kaay bi xëy di ñu xamal ne koo xam ne kon dañoo njort ne moom kat boo sàggatu borom ñaari tur yi ca Mbuur la faato yéene kaay bi xëy di ñu xamal ne daayira Muxaddamatul Xidma ñoom nag ba ñu yëgee xibaar bi ne dañu koo bëgg a rob si ci bàqee la ñu gaaw taxaw fexe nanu ba dàqaat ko mu dellu fa mu jóge woon te nag day la nga xam ne kon ngir ñu mën ci am lu wóor yéeni kaay bi di emedia.sn bi ñu koy nettali nee na daayira Muxaddamatul Xidma dañu leen a gungewaat ba ñu génn dëkk bi ñu doog a wëlbatiku ne nag kooke nga xam ne kon moom ay atam mi ngi war a toll ci daanaka ñaar fukki at moom nag ma nga faatoo fi nga xam ne kon moom moo di Mbuur ñu doon ko fi indi moom AS Diagne moom le yéeni kaay bi xëy duñu xamal ne kon ab néewum kenn mujj ko dugal ci biir dëkk bi génn nañu ko yéeni kaay bi di emedia moo ñu koy nettali mbokk yi yéene kaaya ngoog dig da yëlëg inchallah UCAB FM li gën a fës ci yéene kaay Papa Saer Mbaye